Battle TV, Battle TV, la chaîne du peuple. Majorité à l'Assemblée nationale. xam ngeen ne dafay dàq Ousmane Sonko. su ko amoon c'est parce que Bassirou Diomaye Faye sait que amul Assemblée nationale te Ousmane Sonko xam na ne cette Assemblée nationale lui est favorable su rëcc dee am. ci ay député li koy rëcc député matuñu fukk. pour le moment après nag xam nga en politique moom il ne faut jamais dire jamais et les choses changent selon les circonstances après mais pour le moment da ngay jàpp ne par xam ne Ousmane Sonko xam ne l'Assemblée nationale lui est favorable Bassirou Diomaye Faye xam na ne amul Assemblée nationale. maintenant mbir mi léegi dépassé na la base politique. mais léegi dafa dem ci ñaari pouvoir muy le pouvoir exécutif ak li nga xam ne moom mooy le pouvoir législatif bi nga xamante ne Ousmane Sonko là parce qu'il a la majorité à l'Assemblée nationale et même dans le discours Ousmane Sonko rappelle à ñi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a dégg que moom amul ay pouvoir bi nga xamante ne moom lañ ko teg pouvoir yi mu am du Bassirou Diomaye Faye bi doon wax naan je veux un premier ministre super fort mais c'est la constitution moom moo ko jox pour nous dire que ne Bassirou Diomaye Faye joxu ko benn pouvoir loolu nag je pense que ay tontu la Mansour Ahmed ay réponse la yoo xamante ne clarification leeral mais loo ci mënti xam mooy Mansour on diffère les problèmes voilà de fait la séparation est actée de fait la séparation est actée la relation humaine moom moo fi des relation humaine bi ay turandoo dox na ci ay waajur xamante nañ miinante nañ am na fu ñu jaar am na fu ñu dugg mais sur le plan politique c'est deux chemins aujourd'hui yu bokkul yoon et loolu fi nga koy xamee xam nga mooy lan lorsque Ousmane Sonko parlait de Pastef il a dit que man maa ngi ci biir parti bi nekk leader bi Bassirou Diomaye Faye revendique Ahmed le mot revendiquer ku koy def mooy koo xamante ne yow yaa ko bëgg di ko revendiquer mais ñoom amuñu gëm-gëm ak yaqin que ne ba tey Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci biir parti bi et là aussi à plus forte raison d'autant plus que man pour man sama gëm-gëm mooy on peut pas être on peut pas être membre d'un parti politique et puis amaat beneen cutus boo xam ne jox nga ko une coalition boo xam ne Aminata Touré moo koy jiite pour que muy dox ak ñoom loolu yëpp xëy na dinañ ci ñëwaat encore ci bu ñu demee ci deuxième partie bi mais pour man la séparation de fait elle est actée peut-être que dañu koy différer rek nag wax ji mooy Mansour comment ils sont arrivés à ce stade c'est triste nan la ñu yegsee ci stade fii nii nan la ñu fi yegsee te lenn kese la pour terminer Ahmed moom mooy c'est juste une question d'ambition kenn ki bëgg na nekkat candidat en 2029 keneen ki bëgg na moom ci boppam mu nekk président de la République en 2029 mais kii Alaaji mais est-ce que bu ñuy wax séparation Pastef le parti Pastef Alaaji est-ce que dañoo war a bàyyi nguur gi di naan éventualité mais non mu séparation amee non mais Alaaji est-ce que Ousmane Sonko dafa war a bàyyi nguur gi nga xam au cas où ak Diomaye ñu ne soit séparation am na Alaaji loolu xel est-ce que loolu xel dañu ciy fax suba set ci wicc non mais attends Alaaji ça pose problème waaw loolu est-ce que neex na dégg tamit Alaaji ay séparation am na réeroo am na donc kon Pastef daal ñoom dàquñ sax dem ci opposition mais Fatou nguur gi ak li fi waa Pastef ak ñoom Ousmane Sonko nag dem opposition mais Ahmed tu as posé une très bonne question loolu tamit nag loolu est-ce que tamit ay majorité assemblée yoo dugg na non mais est-ce que loolu laay laajte yow Alaaji yow ndax loolu xel mën na koo nangu yow tu as posé une très bonne question yéenoo ñun bàyyi nañ xëy Pastef ak coalition ni bàyyi nañ waaw parce que nguur gaa ngoo ngeen parce que Diomaye am na nu mu doxale bàyyi kay bu yam nag moom boo bëggee dégg moom xanaa état kay moo am na mu tëddee rek waaye konoon bu bàyyi di am kay nag moom Alaaji xanaa Diomaye mooy dem kay jox Pastef yëfam nguur kan moo gëne